Sénégal. Respecter ce qu'il faut dire, gagner Nasaran si Sénégal, révolution boulère nagn. Assalamu alaikum, man la sen bokki talibé mam Mokhtar Gueye beugona am taxaw setlu bu gatt rek sur le phénomène Assane Diouf bi nga xamné jamono yi ñu wéssi yépp mu ngi créer un buzz extraordinaire ci réseaux sociaux yi particulièrement Facebook ak YouTube té lu upp ci ñaxtu yi nga xamné mo jip moy sag yi nga xamné mu ngi kay gungé message yi muy jallalé man nak ci sama walu bop dama bëgg préciser tout de suite né sans complexe que Assane Diouf dama koy déglu régulièrement wayé nak ak sama façon modi que damay fop sagam yi tek ko do côté daldi bayyi xel ci message yi nga xamné mom lay jibal ndax message yi boko setlo lan la Assane Diouf di poser da fay poser des problèmes de démocratie, des problèmes de liberté d'expression, des problèmes de gestion des ressources publiques yi nga xamné ñun ñepp ko bok wa yoy nak nek ay ponk yo xamné bép doomu Sénégal mo xam ku yéwo fi ci réew mi wala ki nek sa diaspora am nga droit yeey ci yab ci ndax ci démocratie lañu né waye problème Assane nak moy daf koy envelopper ak yi saga yu tar yu tang jir té bo analyser ay discoursam melna ni milieu social ba muy évoluer di États-Unis xawna am influence ci taxawayam ndax dinañu faral di dégg ci ay discoursam muy joxé exemple ci activistes yi nga xamné très souvent dañuy dem buntu maison blanche wala buntu kër Trump ci bopam diko fa daggal yi saga wala soli t-shirt yo xamné di jaar fu bon ba lolo tax Assane léglé sax ci kaddom dinay faral di daanel kaddom di wax né saga taxul ci kenn dara wa kon nak wax ji moy buñu jëlé saga yi tek de côté question biñu wara posé wu moy Assane problème yi muy posé est-ce que amna wala amul fofu la wax ji wara né ndax ñun suñu réew Sénégal fi dañu am ben fébar social moy mbirum li rahmatullah li Abdou Latif Gueye di sos jamra dan tudé mbirum jeune homme pour tout temps ki ma fatali né rek que ñun bañu tollo ci seeni at ñom tout temps ki fekk bobu Dakar bari ay salle de cinéma ay Roxy Royal El Malik Al Akbar El Mansour ñun ñi tollo won ci ndaw dañu tamone bu samedi joté comme que ci le programme film yu bési di ñew ku ci am sa fukki deureum wala sa fukki deureum ak juroom ñu and def groupe dem cinéma ñaare nak bu film bi jéxé dañ ci daan toftal lolu ñu wax nuit blanche moy nonu ñu daan def di fanano attaya ba fajar waye nuit blanche yu bari nak liko mandar galon moy ay waxtaan la daan doon ñeël suñu natango suñu ay nawle yi nga xamné xeyna amuñu sansu am sen fukki deureum wala fukki deureum ak juroom ba andon ak ñun dem cinéma su boba ci nuit blanche bi nak ci lañ leen di teunkel film bi waye surtout nak bari na ci teunk bi batu jeune homme nan leen jeune homme bi ba mu jappé indien ni la leen def ak ni mo xam film western wala film guerre wala lenen jeune homme bi ba mu jappé bandi bi daf ko door mënoté ko yobbu ko police jeune homme lolu moy fièvre bi gëna graw ci Sénégal dafa bëgg ku ko xéxal Sénégal dafa bëgg jeune homme jafé na lool ñi jog takku né dañuy xéxal mbir seen bop waxuma né musul am dé wayé lu rar la ñun jamra dañ ci dund lu bay bok na ci jamarlo bu metti biñ doon jamarlo avec les lobbies maçonniques
en 83-84, bamu dikkel ñu procès, un procès très retentissant. Sénégalais mobilisé wu. Yalla defal ñu ci ndam. Buñu yabone sax du ndam ndax procès sax jotul am. Ndax ka soké won procès ba di ki sante kanji buguma jaar ci touram parce que genn na aduna légui il faut respecter sa mémoire sous la pression de ses avocats. Mom mo demone dal di retirer plaintam. Mu nek en quelque sorte ndam ci ñun. Bu yagul daw wala daw jé les lobbies homosexuels dabli wat nañ ko ci seni agression yi ñi def systématiquement contre nos valeurs et contre notre religion ñew nañu fi ci sous tête fi Maulana Cheikh Al Khalifa Baye Ibrahim Niestede di Kaolack tan goudi du gëna bu sel bu deyni Mauludul Nabi ñu di ci magal juddi gën ji bindef di fa tak sey goor ak goor ndax budul won xarañu commissaire Bokar Li motax defone nañ à l'époque une déclaration publique pour rendre ko hommage dérapage dana am bain de sang dana am ndax population yi dañu jogone rire vers la police pour leur régler leur compte alors li tax mu joxe ñaari exemple yoy c'est que ñaar yoy yeb bañu démé ba egg sa tiapa ndaw la amna ay kilifa yu ñu wo yu fess nañ ñu waw formation yi ngeen di dénoncer deug la man sax amna tour yo xamne meun na len ko jox ngeen bolé ko ci wala nan ñu borom ñaari tour yi ñi len di manipuler ci dëkk bi xamnañu len meun nañ len jox ay tour ñu ci bari ci ñun nak doon ñaxtu nan waw ñi ni jamra def dem à l'avant-garde du combat lutax ñom defuñu ko ñu mujjé dal di délosi wat suñu xel né c'est pas grave nañu jël information yeñ ñu baxé rek bolé ko ci suñu tableau de bord kon Sénégal mo yag bindo non nit ñi dañu bëgg jeunom dañu bëgg ku leen xéxal motax nak assan panel bi nek ci soufu écran firndal nako très souvent di nga ci gis ay message yu nan waw ñun enfin ñu gis ko xamné mu ngi ñuy waxal lo xamné yag nañu metti ci suñu biir xol waye amuñu won ku ñu ko waxal lélé nga dégg ay message yu nan enfin ñu am un porteur de voix qui exprime la voix des sans voix. Kon lolu wanene ne sénégalais yang koy bayi xel parce que ay 2000 vues 3000 vues ce n'est pas rien. Waaw kon wax ji nak légui moy comme ñoko waxe sank Sindial ben wax ji rek. Est-ce que ginnaw saga yi problème yi Assan di poser c'est des problèmes réels ou pas? Fofu la débat bi wara ne. Motax nak man dama don proposer Assan mu tan ben ci show mi mo xam tay suba wala ginnaw suba mo xam dal di dérouler show bi ba mu jeex te du ci bolé ben saga après ñu xol effet bi muy def ci population yi ndax audimat bi muy am dana rester au même niveau dana yok wala dana wañé ko lol dal lal doon ñaan Assan bu ko defé amna yaakar né dana léral dana clarifier lu bari ci débat bi assalamu alaykum wa rahmatullah takato jaay dama wala dem fay ko ñu nak